aleykum wa rahmatullah. association ànd liggéeyal daara ñooy ibbil buntu jullit ñépp ci dugal seen loxo ci waqf bu ñu taxawal ngir jàppale daara yi fas yéene koo tàmbaleeg daara Abdullah ibn Mas'ud ca Ngaabu ku soxla ay leeral ci bile waqf mën ngaa woote ci numéro yi affiché ci suufu baar bi man ngeen a jaarale seeni participation ci bile waqf ci numéro yi affiché ci écran bi tey sàkku ci ñépp ñu partagé ko. assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ci kilifteefu Cheikh Ibrahim Khalil Lo mi jiite mboolem daara yi bootu ci daarul istiqaama ak ci teewaayuk sëriñ alxaaji Fàllu Buso di xalifak sëriñ Aafiya ak mboolem njabootuk sëriñ Aafiya Buso gépp ak ci teewaayuk parents d'élèves yi ak mboolem enseignants élèves yi direction bi école Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu mi ëmb daaray Baay Mor Sila ak Fatimatu bintu Rasul ak mboolem ña fay liggéeyee ñépp ñooy am mbégte di woo julit ñépp ci ndaje bu ñu baaxoo amal at mu ne ren ji nag ñu jàpp ko dimanche 24 mai 2026 bu 10 heures ci suba jotee ñu war fa teral ña fa wattoo alquraanul karim ñoom ñi nag ñooy 31e promotion ca ña fa wattoo alquraanul karim kon xew-xew baa ngoog dimanche 24 mai 2026 fii ci bustaanul aarifin ñàgg Lac Rose ngir soxla yeneeni leeral yu gën a yaa man ngeen a woote ci numéro yi affiché ci écran bi wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñuy santit ñi nga xam ne ñoo yor liggéey bi yëpp di sëriñ daara yi tudd nañ leen waaye buñ ne daara ji am na ñeneen ñoo xam ne xëy na ñi ngi ciy def liggéey bu am solo te kenn du leen gis kenn du leen tudd lu mel ne ñi yor waañ wi waaw soxna Asu Mbay ak ñi nga xam ne ñoom la àndal ak ñi yor fóot mi nga xam ne loolu yëpp xale yi duñ tilim duñ xital dafa am ñu koy def ak ñi yor transport bi oto yi yëpp ñoo ñëpp ak personnel ak ñi nga xam ne ñooy gardien yi bàyyi sëriñ ñi nga ak ñi mu àndal ak Abdoulaye Sarr ak ñoo ñëpp kenn ku ci nekk liggéey bi nga xam ne yaa ngi koy def te mënta ñàkk waaw kenn ku ci nekk la ngay def mënta ñàkk waaw fi ne maanaam balekat képp bu xëyoon ñetti fan ñeenti fan juróomi fan balewut àdduna tukki kon ñoo ñëpp kenn ku ci nekk cheikh bi xam na li ngay def mbooloo mi xam nañ taxawaay bi nga xam ne moom nga fi am kon dañuy jox kàddu gi Cheikh Ibrahim Khalil Lo li yulqiya kalimatal idara bismillah bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillah wassalatu wassalaamu ala rasulillah nabiyina muhammadin wa alihi wa sahbihi wa man wala amma baad assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh maa ngi nuyu bokk yi fi teew yépp ak bokk yi dégg suñu kàddu ak fu ñu mën a nekk maa ngi leen di nuyu nuyoob lislaam di wax alhamdulillahi rabbil alamin ñu sant suñu boroom tabaraka wa taala ci may gim nu may nu fekke waat ren ànd ak jàmm ànd ak tal ñu ngi ñaan mu nangul nu jëf yi nangul nu jéego yi nangul nu yéene yi di sant bokk yi fi teew yépp ngir ànd seeg nun liggéey bi nga xam ne dañ leen cee wuutu waaye noog yéen a ko bokk moo tax léeg-léeg lu mel ne bis bi jubluwaay bi rekk mooy la Ibrahima waxoon rabbi arini wan ma doomu aadama day soxla gi léeg-léeg ku ko wan mën nay dégg mbir rafetlu ko lool am ca yaakaar lool waaye xelam dana gën a dal nag ci buñ ko ca amee luñ ko ca wan moo taxoon Ibrahim alayhi salaam ne woon suñu borom rabbi arini kayfa tuhyil mawta wan ma nooy dundale ñi faatu
bam ne ko awalam tu'min xaala bala walakin li yatma inna qalbi bam ne ko ndax da nga koo gëmut mu ne ko ah kay kon mbokk yi itam kenn nattable wuñ ne am nañu kóolute lool ci li ñuy def ci daara ji waaye nag loola dàqonte wut ak itam nag ñu am luñ leen ca wan ndax li Ibrahima wax li yatma inna qalbi sama xol gën a dal tutuma am dara lu may sikki sakk kon jotaay yu mel nii loolu rekk la tabbal mbégte ci xolob sa mbokkum jullit ndax jullit ñépp ñoo bëgg alquran wala ñoo ko war a bëgg kon lépp lu ñu def mu jëm ci alquran rek kenn ku nekk danga koy bàyyi xel jàpp ne ña koy def yow lañ ca wuutu kon nag yàlla na borom bi tabaaraka wa taala fay jéego yi ñu dox yépp ak yitte yi ñu bàyyi ak bi ñu ñëwee itam xataayu barab beeg dal yi ñàkk a mel nam war a mel ak loolu lépp waaye ñoom loola du gàllankoor ci ñoom ndax la leen tax a jóg moo féete kaw loola jamono bu nekk soo xamee li la tax a jóg rek yoon wa ngay jaar ba yegg ca day woyof ci yow lool ndax la nga ca yaakaar kon nag liñ ci yaakaar lépp yàlla na ko borom bi tabaaraka wa taala def ñi ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp rawatina ñi ne ci biir daara ji yore liggéey bi tàmbalee ca jàngalekat yaag ñey taxaw dongo yi ci biir daara jeeg ñi leen di waajalal la nga xam ne moom la ñuy xewloo ñi leen di setalal seeni barab ak seeni yére ak ñiy toppatoo seeni wér-gi-yaram ñoo ñëpp yëg nañu seen liggéey bu baax a baax a baax yàlla na ko yàlla nangu yàlla na ko yàlla gërëm yàlla na ko yàlla fay jotaay bi nag comme jotaayu alquran la ni ma koy faral di waxee rek bu ñu dégloo njàngum alquran mi waaye war nañoo settantal lenn ci aaya yi ngir mu nekk loo xam ne lu mat la borom bi kat ba mu diglee ñu jàng alquran itam dafay digle nag ñu di ko settantal ndax ca la ñuy mën a jariñu alquranul karim ñu xam ne mooy benn sauvetage bu fi nekk buy sauver doomu aadama fii ci àdduna day ak kàmb gu xóot goo xam ne boo ca tabbee ngir nga génn ca faw nga jàpp ci ak buum gu la ciy génne te mooy alquran moo tax borom bi tudde ko ak buum wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu jafandu leen waxul jàpp leen de waaye jafandu leen mooy leen jafandu mooy loo xam ne boo koy bàyyi di daanu jàpp nag mën ngaa jàpp dara bu la neexee bàyyiwaat loola téyewu la waaye li nga xam ne moo la téye moom boo koy bàyyi di daanu loolu mooy jafandu buum googu di alquran moom la borom bi yoor doomu aadama yi ne jàpp leen ci moom la tudde al urwatul wusqa buum gu dëgër gi wa man yakfur bi taaquuti wa yu'min billah faqad istamsaka bil urwatil wusqa lan fisaama laha nee na ko weddi lépp lu ñuy jaamu te du yàlla nga gëm suñu borom wéetal ko jàpp nga ci buum gu dëgër goo xam ne du reewañ ci ko du dagg wa man yuslim wajhahu ila allahi wa huwa muhsinun faqad istamsaka bil urwatil wusqa koo xam ne jébbal na léppam yàlla ànd ak rafetal jébbaliin wa te mooy sellal jàpp na ci buum gu dëgër gi kon alquran mooy buum gu dëgër gi moo tax kon jullit ñi dañ cee war a jublu ci jàpp ko moo tax seytaane liggéeyam bi gën a rëy mooy fexe ba nit ñi du ñu jëm ci alquran moo tax suñu boroom ne boo nammee jàng alquran
na nga jiital muslu ci seytaane fa ida qara'ta alqur'ana fasta'iz billahi min alsheytaani irrajim innahu laysa lahu sultaanun ala alladina amanu wa ala rabbihim yatawakkalun borom bi ne ku wan gannaaw alquran nag seytaane daf lay daal di kole day am seytaane yi dañ lay daal di yàpp dañ lay daal di topp wa man yaasu an zikri rahman nuxayyid lahu seytaanan fa huwa lahu qarin wa innahum la yasuddunahum an sabil wa yaxsabuuna annahum muhtadun nee na ku gëmmu say bët nga mbémpént nanguwoo topp leeru alquran yaasu an zikri rahman seytaane da lay daal di topp nekk sa xarin nekk sa àndandoo lu muy def la yasuddunahum an sabil da lay baare dox sa digganteeg yoon wi nga xam ne mooy siraatal mustaqim sa digganteeg diine ba noppi nag di la naatalal li nga nekk nga jàpp ne yow yaa gindi ko wa yaxsabuuna annahum muhtadun moo tax kon alquran war nañ cee góorgóorlu ci niñ koy jàppee jàppin wi nag ay njuumtee ki déviation yu bari da cee yomba am ndax alquran dafa barkeel wet goo ko laalee rek gis ca njariñ wet goo ko laalee rek gis ca njariñ boo ci dee wut alal da nga ko ci daal di am boo ci dee wut a siiw da nga ko ci daal di am boo ci dee wut mbooloo da nga ko ci daal di am ndax yàlla moo ci def barke waaye yooyu nag taxu koo jóg xam ngeen ne ci sunu mag ñi am na ci ñoo xam ne nañu jàppee woon alquran mooy loo xam ne dañ ko doon wute rek àdduna di def lu ñuy tudde laawaan di def lu ñuy tudde band am kaang di wanewu di yor melokaan woo xam ne fu mu romb ñu ne xanaa kii am kaang la léeg-léeg dañ daan léttu sax la ñu takk ab dëru ab bant boo xam ne day diri ko bu ñuy dox ku ko gis ne ah fii de am kaa nga fi jaar yooyu xewoon na fii ci réew mii lañ ko daan def nga xam ne poma da caa bari woon lool dëgg la boole yi nekk ci alquran baat sàngam ma nga saar sàngam baat sàngam ma nga saar sàngam loolu lu amoon njariñ la ci dëgëral mokkalu alquran waaye am na ñu ko jëloon moom di ko foye di ko bàkkoo di ko mel na kuy taaxuraan nit ñi di leen wër di leen tëggal ay dënd loolu lépp xewoon na fii ci réew mi xam nga ñooñu kon wàccoon nañu li taxoon alquran jóg jëriñoo tuñu woon ci alquran donte nag ñu ngi doon jëriñu njëriñul àdduna loolu nag dafa mel ne dafa dikkaat ci jamono jii ñu bari fi mu ne ni ñu jàppee alquran liñ ci dugal ci am po bari na lool rawatina ci bis yii ñuy tuddee bisi alquran ndax it ñu bari dañoo sumbaxloo dugg ci nekkuñu ñoo xam ne ñu waroon a ubbi ay daara lañu daara du ko jot rek ubbi ko buñ defoon recensement taajar sëñ daara yi tariloo leen alquran ne ku ci mënta tari alquran ñu tëj sa daara danañ fi tëj daara yu bari te loolu lu jaadu la nag ndax loo xam ne amoo qualification ba amoo man-man ba koo moom àdduna rek moo la ca dugal ba nga bëgg koo yàqal ña nga xam ne ñoom bañ juddoo ba léegi ca la ñu ne wéyal la ñu nekkoon moo leen ca bàyyi waaye wuti wuñ ca leneen loolu lu jaroon a segg la moo tax assises yii ñuy defar suñu demee ba taxawal autorité boo xam ne day superviser daara war nañoo defaat recensement sëñ daara yi ñu convoqué leen wut ay commission ñu nattu leen ci alquran ku ci am niveau bi sa daara continuer ku ci amul niveau bi autorité boobu tëj sa daara buñ ko deful kat yàq gi dana bari lool wa illa tafalu yakun fitnatun fil ard wa fasadun kabir bu ngeen ko deful de yakun fitna ji bari na lool rek pom yi bari na lool caaxaan yi bari na lool ñu koy jëme ci téere borom bi tabaraka wa taala te alquran dafa am lu ko tax a jóg yii ñuy def yépp nii ay wasila la rek moo tax war nañ koy tegginal ci teggini alquran mu ànd ak dal nii ay nit toog di déglu alquran
amul benn folklore, amul yenn woy, amul yenn maaj, yooyu yëpp jotewut ak alquran dara. ay woye ki maaj jotewut ak alquran dara. alquran du caaxaan. wa ma xalaqna samawati wal arda wa ma baynahuma laaibin. borom bi nee na binduma adduna bi ngir fo. nee na law aradna an nattaxisa lahwan lattaxasnaahu min ladunna in kunna faailin. borom bi nee na bu ba bëggoonum po wut fa ma nekk ñu may fool. ndax lu nit man rek malaaka ko dàq. lu nit man rek malaaka ko dàq. turu bu malaaka yuy fo bu yàlla bëggoonum po nee na kon mu wut ko. law aradna an nattaxisa lahwan lattaxasnaahu min ladunna in kunna faailin. kon alquran po waru ko jege fenn. alquran ku xam ni mu ragloo, ku xam li ci nekk, fu ñu koy jàngee da ngay tiit. fu ñu koy jàngee da ngay tiit waaye doo tara po doo tara xawaare. borom bi dafa andi ay laamu taalil muy nangam moo tax ma def nangam. inna ansalna ilayka alkitaba bilhaq li taxkuma li déggal laam gi li taxkuma bayna naas bima araka allah wala takun lil xaainina xasima. dama wàcce ci yow téere bii ngir nga atte ci diggante nit ñi. alquran moo war a atte nit ñi. li taxkuma bayna naas bima araka allah. gis nga kon laama ngoog goo xam ne loolu la ko tax a jóg. waxaat ne haasa kitaabun ansalnaahu mubaarakun musaddiqu allazi bayna yadayhi wali tunsira umma alqura wa man xawlaha wa tunsira yowma aljamci laa rayba fii. alquran ji dama ko wàcce ngir nga xupp ci waa makka ak li wër makka. li wër makka nag mooy àdduna bépp ndax makka ci digg àdduna la nekk. li tunsira umma alqura wa man xawlaha. li al inzaar mooy li gën a rëy ci lu alquran di def. mooy xupp la, mooy avertissement. yàlla da leen di jox avertissement. moo tax malaaka yi ku leen romb du dugg safara li ñu lay laaj mooy alam yaatikum nazir. waaw yéen ñi di dugg sawara xanaa alam yaatikum nazir, xanaa kenn avertissé wu leen woon xamal leen sawara mi. xaaloo balaa xad jaa ana nazir. foofu amul wax lu dul dëgg. walakin kazzabna fa qulna ma nazzala allahu min shay. kon borom bi ne inna anzarnaakum azaban qariba. maa ngi leen di avertise ci mbugal mu jege. yawma yansurul mar'u ma qaddamat yada. keroog bis boobu nga xam ne lu fa waay jiitaloon da nga ko gis. borom bi dellu wax ne kitaabun unzila ilayk fala yakun fi sadrika harajun minhu li tunzira bihi wa zikra lil mu'min. gis nga li tunzira téere bi dama ko wàcce ci yow ngir nga xupp ci nit ñi ngir ñu mën a wattandiku li nekk ci seen kanam. wa ma ansalna alayka alkitaba illa li tubayyina linnaas. téere bi dama ko wàcce ci yow ngir nga leeralal nit ñi li nga xam ne dañ ciy juyoo. dellu wax ne wa ma allamnaahu shi'ra wa ma yanbaghi lahu in huwa illa zikrun wa qur'anun mubin li tunzira man kaana hayyan wa yahiqqa alqawlu ala alkafirin. gis nga li tunzira rek toujours ngir nga xopp nit ñi, ngir nga avertise leen, ngir nga wattandikuloo leen li nekk ci seen kanam loo xam ne boo demee ba yegg ca mënatoo dëppaat. borom bi dellu wax ne haasa kitaabun ansalnaahu mubaarakun li yaddabbaru ayaati wa li yatasakkara ulul albaab. li yaddabbaru ayaati. téere bi dama ko wàcce ngir ngeen settantal aaya yi di xam li ma ciy wax wa li yatasakkara ulul albaab. borom xel yi mën a fàttaliku. kon nag borom bi tabaaraka wa taala wax nañu li tax mu wàcce alquran muy laamaatu taalil yooyu ngir nangam yooyu la ñu war a teg ci sunu kanam. dunde ko alxuraan yii ñuy def nii rek yii moom ay moye rek la yoo xam ne wërta réeral li nga xam ne moo tax alxuraan jóg. ab soññ la, ab xemmem loola, waaye nag waruñu ko wëlbati ba jëm ci leneen, jëm ci mpo, jëm ci puukarewu, jëm ci wut alal, jëm ci wut daraja. yooyu kat
ku koy def boobaa yow dootoo jariñu ci alquran. xam ngeen àdduna dafa jafe ndax fi ngay jëfele alaxira te moom it da nga ko war a jëfal maanaam am ñaar ñoo xam ne dañoo am lu ñu leen boole nga di ko séddale ca kër kenn ka nga toog di séddale liñ bokk keneen kam ko bokkal moom nekku fi loo yëkkati mu ne jox ma. àdduna ak alaxira da nga leen a war a sédd man kaana yuridu xarsa al axirati nasid lahu fi xarsi wa man kaana yuridu xarsa dunya nutihi minha kon xars benn bu ne da ca minkum man yuridu dunya wa minkum man yuridu axira fii ci àdduna alaxira da cee am wàll wabtaqi fii ma ataka allahu daaral axira borom bi nee na loo am joxal alaxira waaye nag wala tansa nasibaka min ad-dunya waaye loo yëkkati nag àdduna ne andi fexe ba ne ci àdduna te say bagage desu fi jafe na lool ashabtum tayyibatikum fi hayatikum ad-dunya wastamta'tum biha looloo ngi fi de yow de li nga baaxale woon lépp bàyyi nga ko àdduna jariñu nga ko ci àdduna wastamta'tum biha bànneexu nga ci kon nag fal yawma tujzawna azabal hun loolu lu jafe la séddale boo xam ne keneen ki mu war a ëppale te nekku fi alaxira teewut fii te mu war a ëppale àdduna moom moo teew te moom moo war a néewle li waloo fi naan cërub xejj xojja koy jël alaxira mooy xejj bi waaye àdduna moo ne xojj di xoole loo yëkkati mu ne andi li ngay def lépp même yi ngay def muy jëm alaxira nga koy sopp waat di ko wute àdduna li waroon a dem alaxira nga di ko wute àdduna même jaamu yàlla yi nga ciy wutaale àdduna pour bëgg nit ñi naw la teg la fenn nga xam ne alaxira la waroon a jëm waaye tourné waan nga ko wutee ko àdduna moo tax boo demee wa man arada al axira wa saa laha sa'yaha wa huwa mu'min fa ulaika kaana sa'yuhum mashkura jëf ji da ngay fexe ba alaxira moom ko saa laha sa'yaha jëfal ko jëfam moom alaxira waaye jëfi alaxira nga moomale ko àdduna loola bu boobaa kon alaxira amatu ca dara wa ma lahu fil axirati min nasib kon nag mbokk yi lii daal maa ngi koy fàttali sama bopp rawatina suñu mbokki sëriñ daara yi alquran duy caaxaan nii nu ci sumbaxloo ku làmbu ay buntu yu bari mu tëju rek nga ne damay ubbi ci daara ngir rek la nga cay am nit ñi bëgg nañu alquran ba foo ubbee daara ñu am ci yow yaakaar xamuñu sax foo jaar xamuñu foo jàngee ñu jox la seeni doom te daara bala nga koo mën a yore mu doon daara day fekk nga dund daara rawatina nag sax nga dund ca daara yu jëkk ya daara yi léegi yi sax dong nga jàng ci moom taxul a matub sëñ daara dëgg-dëgg ndax lam war a àndal cib yar dëgg lu ca bari day manqué kon nag mbokk yi nañu jàppaat alquran yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaan gi mu ñaan nga xam ne bokk na ci ñaanam yi gën a rëy du ko sëf bam diis allahumma inni ya abduka wabnu ammatika naasiyati bi yadika adlun fii qadaa'uka maadin fii hukmuk yàlla man sab jaam laa sa doomi jaam bu góor laa sa doomi jaam bu jigéen laa loo atte ci man loo lay wéy as'aluk maa ngi lay ñaan fu may jaare ñaan gi bi kulli ismin huwa lak bépp tur woo am ndax yàlla moo ne walillahi al asmaul husna fad'uuhu biha yàlla moo ne ñaan leen ma ci sama tur yi mu ne ko as'aluka bi kulli ismin huwa lak sammayta bihi nafsak tur woo xam ne yaa ko tudde sa bopp aw allamtahu ahadan min xalqik aw ansaltahu fi kitabik nga wàcce ko ci sa téere wala nga xamal ko kenn ci sa bindeef yi aw istasarta bihi fi ilmi alxaybi indak wala nga denc ko ca xam-xamu kumpa ba ne fa yow lu may ñaan an taj'al alqur'ana rabia qalbi an taj'al alqur'ana rabia qalbi xam ngeen rabia xam ngeen adduna bi dañ koy dundin bi dañ koy séddale ñeent lu ñu tudde faslu sayf nga xam ne day tàng daanaka ci la ñuy toll nii faslul xarif faslu sita faslu rabia nag mooy lolli ci la meññeet yi ñor àll bi naat lépp rafet mu ne noonu nga xam ne taw bi noonu la melal adduna bi maa ngi ñaan nga def alquranul karim mu def sama xol bi rabia
muy loo xam ne lépp ay dund xol buy dund xol bu naat xol bu gëm yàlla xol bu dal xol bu doyloo la fa suñu borom tabaaraka wa taala adduna bi dafiy nekk rek waaye gisu ko lu mu ci yor da koy wëlbati da koy wecciku tuyaaba adduna fi loo fi am wecciku ko tuyaaba ndax yowmal xiyaam kat moo ne tuyaaba moo fay dox man jaa bil xasana xasana moo fay dox de jaa bil xasana buñ jaa bil maal jaa bil walad jaa bil dar yooyu du dem xasana rek mooy dem kon loo am rek wecciku ko xasana muy tuyaaba te benn boo ci am borom bi ne fa lahu asru amsaaliha danaa ko defal fukk kon adduna loo ci def même yi ngay jariñoo fii ci adduna sax wecci ko xasana mu yéene ci yéene ju rafet dimbali ko ngir jaamu yàlla même ba ci ñam bi ngay xéewloo yére yi ngay sol kër gi nga dëkk waruwaay bi ngay war yooyu mbiri adduna la mais mën nga ko wëlbati tuyaaba bi yéene ca selle nga xam ne puukare woowoo ko tiitaroo woo ko jàppoo ne moo lay yëkkati waaye da nga ko jàppee moyen bu lay dimbali ci jaamu yàlla te loolu dëggu ci sa digganteeg sa borom kon boobaa yooyu ngay jëriñoo ci adduna yépp dañuy nekkat tuyaaba waaye noonu nga mën a wëlbatee mbiri adduna yi def ko tuyaaba noonu nga mën a wëlbatee itam mbiri àllaaxira yi def ko njëriñi adduna di ko rëbbee adduna te looloo bari léegi nag rëbbu adduna ci turu diine waykat wax na ko nee na nu raqiu dunyaana bi tamsiqi diinina fala diinuna yabqa wala maa nu raqiu nee na yàlla danoo jox ñaari mbalaanum àllaaxira moom dafa mat sëkk dara siku ci mbalaanum adduna daa bëri bën-bën mooy adduna du sotti nee na nuy dagg ci mbalaanum àllaaxira mi di ko daaxee mbalaanum adduna bi problème mu adduna boo am rek dagg ci àllaaxira daaxe ko waaw dagg ci àllaaxira daaxe ko woote wuti ndimbal ak woote woo ak mbaax ak woote wàcc lu baax laa nekkoon ak kaay leen dimbali ma ak kaay leen defal ma nangam alquran laay taxawoo ak ñuy tudde seen bopp xaadimul quran loo xidmaal quran yooyu kenn waru ko tudde sa bopp loo xidmaal alquran yow kay alquran lay xidmaal yow ca ngay dund yooyu tur yu ma ragal am na ñu ma ko bëggoon commencé dama ne bu ma ko déggati bu ma kenn tudde xaadimul quran waaw alquran soxlawul kenn di ko xidmaal koo xam ne borom bi moo ko sàmmal boppam moo ko moom yàlla daa soxla xidma yàlla ibaada la soxla yàlla dañ koy jaamu waaye duñ ko xidmaal te alquran sifa min sifatillah kon yooyu mat nay wattandiku rawati nag nga ti ko tudd sa foo tudde sa tu teg ca xaadimul quran yow yaay kan yooyu li borom mi ne fala tusakku anfusakum alam tara ila lazina yusakkuuna anfusahum balillahu yusakki man yasha tur yooyu mat di mat a wattandiku la alquran moom jéem ca la nga man liggéey ndax li ngay def xam nga yàlla nangu na ci daraam déet waaw fi mu dañuy def rek waaye xamaguñu lu ñu am kon nag dañu ànd ak tawaadu dañu ànd ak toroxlu dañu ànd ak yaakaar suñu borom tabaraka wa taala te jàpp ci alquranul karim yàlla nu yàlla def ahlul quran boole nit ñi nga xam ne alquran da leen di ramm bu ëllëgee wa sallallahu wa sallam ala nabina muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain macha allah jërëjëf xafisakumullah wa raxaakum ya cheikhana kaddu yi am na solo lool assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu ci kilifteefu Cheikh Ibrahim Khalil Lo mi jiite mboolem daara yi bootu ci daarul istiqaama ak ci teewaayuk sëriñ alxaaji Fàllu Buso di xalifak sëriñ Aafiya ak mboolem njabootuk sëriñ Aafiya Buso gépp ak ci teewaayuk parents d'élèves yi ak mboolem enseignants élèves yi direction bi école Abdillahi ibni Mas'udin radiyallahu anhu mi ëmb daaray Baay Mor Sila ak Fatimatu bintu Rasul ak mboolem ña fay liggéeyee ñépp ñooy am mbégte di woo julit ñépp ci ndaje bu ñu baaxoo amal at mu ne ren ji nag ñu jàpp ko dimanche 24 mai 2026 bu 10 heures ci suba jotee ñu war fa teral ña fa wattoo alquranul karim ñoom ñi nag ñooy 31e promotion ca ña fa wattoo alquranul karim kon xew-xew baa ngoog dimanche 24 mai 2026 fii ci bustaanul aarifin ñàgg Lac Rose ngir soxla yeneeni leeral yu gën a yaa man ngeen a woote ci numéro yi affiché ci écran bi wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu